asalaamaaleykum Sénégal asalaamaaleykum àdduna asalaamaaleykum suñu mbokk yi nga xamante ne ñoom ñi seetaan tous les jeudis fi nga xamante ne mooy ci Jama TV tey nag tubaar fakàlla li may wax naan rek macha allah fa tubaarikàlla maa ngi ziar Sëriñ Muntaxa Mbàkke yàlla na fi yàgg te wér maa ngi ziar tubaar fakàlla kullu Baay Faal Sëriñ Moodu Mbenda Fall yàlla na fi yàgg lool te wér ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam waaye nag macha allah fa tubaarikàlla maa ngi nuyu tarixa tijaan yi tarixa laayaan yi bàyyiwuma kenn maa ngi ziar ñëpp macha allah fa tubaarikàlla wante nag li ma leen di wax saa su ne naan leen koor gi yàlla nañ ci dugg ci bismillahi rahmaani rahim génn ci alhamdulilahi rabbil alamin ne yàlla na yàlla nangu suñu koor képp koo xamante ne tooñ naa la maa ngi lay jéglu nga baal ma àq ndaxte man baal naa ñëpp ak maa ngi ziar tamit DG maa ngi ziar waa Rési macha allah ñi nga xamante ne ñooy indi image bu rafet bi may ñaanal suñu DG boobu yàlla na fi yàgg te wér macha allah baax na gën na ris na bëgg na ay employés yàlla may la xéewal ak wërsëg bu loolu yëpp passé tamit ma leen di présenté ki nga xamante ne mooy blanchisseur light blanchisseur light nag boo ko déggee mooy diw bi nga xamante ne nii xale yu jigéen yëpp moom la ñuy wër xale yëpp moom la ñuy topp macha allah fa tubaarikàlla dina la jox tey naturel bu rafet dina la may macha allah éclat boo xamante ne boo génnee ñëpp dañ naan lan looy diwoo am na lait bi am na tamit dob bi macha allah am na saabu bi am na tamit crème de visage bi nga xamante ne moom ngay dugg ci sa kanam am na tamit sérum bi wante nag tey kan laa invité su ma nee kan laa invité nag Sénégal yëpp dañuy taxaw naan ma Bandi Guewel kan nga invité ji tubaar fakàlla ma invité nag jàngkat bi nga xamante ne laaw la cat ku dul Serigne Touba ñoru ko wante ku dul Cheikh Ibra tamit ñoru ko mën a tagg tubaar fakàlla ngeen gi mbindeef Seydina Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam mbay maa ngi lay nuyu di la ziar. waaw ñu ngi lay delloo siyaar bu baax a baax soxna Thiara di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu di nuyu mbokk jullit yëpp root na bokki taalibe yi yi diisal ci nuyoo bi xalifa général kullu murit Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké ñaan suñu borom gën ko fee yàggal te wéral ko naka noonu di ko ñaanal Cheikh Amdi Fall moom Cheikh Modou Mbend sa borom dolli ko ay leer dolli ko ay ngëneel waaye di ñaanal ki nga xam ne mooy xalifa général kullu Baye Fall muy Cheikh Amdi Khady Fall mu Cheikh Serif Assane Fall naaru Kawsara Fall borom daaru Bayre suñu borom kàttanal ko waaye dooleel ko ba mu àggali naal yi nga xam ne sumb na ko ci liggéeyal ko maam ju baax ci maam Cheikh Ibrahima Fall waaye di la siyaar yow mi nga xam ne yaa ñu dalal soxna Thiara ngay jigéen ju baax jigéen ju xam sa bopp ku bëgg lu baax waaye di yaay Fall nag ñu ngi lay nuyu bu baax a baax a baax ndax sànq maa ngi lay toog naan la émission bi moom tey dina saf Baye Fall saf ñëwel ndax njëwel la Baye Fall waaw te Baye Fall moom ku ne xam ne ne lu baax lépp tënku di siyaar waa daara ji nga xam ne ñoom la ñu fekk si muy ñi nga xam ne mooy Jama TV Jama nag ku ne xam ne ne valeur yu bari na kon wuyu ngeen seen tur yàlla na ngeen yeggale ci barki borom Touba Xaadim Rasul di siyaar sunu kilifa nga xam ne mooy sunu wasila ci keppaaruk maam Cheikh Ibrahima Fall Sëñ Abdou Lahat Fall moom Cheikh Moura Ablaye Fall Ndar ñaan suñu borom dolli ko kattan wéral ko siyaar sama jëriñ ji ma àndal muy maam Cheikh ak Aada Fall Zikour la maa ngi koy nuyu maa ngi ko fiy seen Mbaye ñu invité la tey fii ci Jama TV ci li nga xamante ne moom mooy weeru koor gi parce que ku xam Mbaye Abakou ne xam ko ci tagg Cheikh Ibra waaye ku xam Mbaye Abakou ne xam ko ci tagg Serigne Bamba te dul Serigne Bamba ñoru la macha allah fa tubaarikàlla weeru koor bi jot Mbaye mu ngi ci ndogu yi Mbaye mu ngi ci duur waar wi Mbaye du tànkam lu dara ci wàllu Serigne Touba tey nan ngay dundee weeru koor gi ak taalibe yi ak ñi nga xamante ne yàlla jagleel na leen nit ñoo xamante ne saa su ne ñu ngi leen di topp sentir leen bëgg leen. waaw li ñu koy dundee alhamdulilahi rabil alamin rek ndax doomu aadama bi ñaar ya ci lépp lu mu sukkandiku ba koy dund rek day ànd ak nameelu suñu borom dëgg la kon dañuy wax alhamdulilahi rabil alamin di sant bu baax a baax a baax ndax nag yàlla moo nañoo bind ñu nekk ci yeneeni barab yu bokkut ak ci ñu nekk tey kon nag bu ñu yàlla dimbalee binduñu ci xeetu doomu aadama ñu koy santaat mu bindaat ñu ci xeetu yonent bi alayhi salaatu wasalaam ñu doon ay jullit waaye ci biir li nga xamante ne ni yonent bi tànnoon na ko muy ak jullit Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul tànnaat ci biir muy ak murit loolu nag ci biir ak murit ñuy wax ne maam Serap Fall ci la tànnaat Baye Fall waaw kon tànneef yu tànneef la ba àgg ci la gën a baax rek muy ak Baye Fall kon nag buñ ci dee dund ci anam boobu nekk ci mboolem loo xam ne jàpp nañ ne buñ ci nekkee daje ci ngërëmal sëriñ bi ñu nekk ci loolu taxawal ay daayira yoo xam ne
dañuy kar ndaw ñi nga xam ne xëy na àdduna këfoon na leen dëgg la di leen wàññi di leen xamal ne kat lii moo baax bàyyi leen lu bon jàpp lu baax ñi daan tux ñu naan leen bàyyi leen tux dëgg la dafa seen di naan ci café gi ñi daan dox ci leneen ak leneen xëy na mënuñoo tudd lépp dëgg la waaye ñu fexe ba nàmpatal leen ci xaside yi dëgg la ñu dox jëm ci sàkku ngërëmal sëriñ bi loolu nag boo ci nekkee mooy li ngay laaj ci lay jëm si dëgg la day dem ba temps bi nga am yépp day far jël ko dëgg la ni mu koy jëlee mooy Sëriñ Abdou Lahad Mbacke moom Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul dafa wax ne da ngeen a war a fexe ba li ëpp ci seen jot ngeen passé ko ci temps bu yàlla gërëm dëgg la waay ne tant que yéen a ngi ci temps boo xam ne yàlla gërëm na ko lu mel ni suñu jotaay bii bokkul ci temps bi ñu waroon a dund ci àddina dañuy wax ne bu fekkoon temps la heure la ñuy war a dund bu ñu agsee ci jotaay bii suñu borom day pause heure bi ba nga xamante ne nii ñaan nañ ko mu bàyyiwaat temps bi ñu war a dund dem kon li ñu doon dund ci sëriñ bi ni day nekk bénéfice ci sunu dund léegi nag loolu mooy waral duñ ci maye dara lépp bu ndigal jotee bàyyi nañ yitte yëpp jug dëgmal ndigal loolu bu jug jëf lu mel ni daayira jotee bàyyi nañ loolu lépp nekk ci képp ku nu yëkkati te sëriñ bi rek tax mu ngi mel ni keroog jotaay bi ngeen ñu indi woon rek ndax yéen it wax dëgg yàlla dinaa def foofu benn taxaw seetantal rek doog a jàll ci question bi muy taxawaay bu am solo bi ngeen am yow ak sa rakk ji may mu tuddee seen yaay soxna Anta bàyyiwuma kenn nga xam ne fan yi passé ngeen nu woo ci seen doom juy def anniversaire yëkkati ay teranga defal ñu ko ba pare ànd kook ñun ci mbégte kon yu mel noonu yëpp ak programme ceet yi mariage yi ngénte yi yooyu maanaam ay jotaay la yu yàlla di gërëm ndax dafay bàyyi ko lépp ay kàddu yu yàlla gërëm la kon daal jàppal ne ak sant lañ ko dundee waaye ak mbégte ak lépp lu sëriñ bi rafetlu rek soxna Thiara ñu ngi ci loolu ndeysaan Mbaye li nga wax macha allah leer na te ñëpp a ngi lay seetaan parce que mooy li may wax ne Jama TV lépp fi lay leeree ndax international la àdduna bi yëpp ñoo koy seetaan tey nga nekk jeune nekk xale waroon na nekk jëmp ni ko xale yi di defee dem ay soirée di dem ay matinée di nekk ci maanaam ni ma ko mën a waxee comme ni ko Baye Fall di waxee ci jàng gi mais dara ñoru la lu Cheikh Ibra Mbaye foo ko fekk da nga naan sax Mbaye boo gisee sax ay frère am da nga naan Mbaye moo leen mag wala Mbaye mooy seen kilifa ndax daraja bi ak yëg-yëg bi parce que yaa ngi ne léegi da ngaa yor ay daayira parce que mën naa ne léegi soirée yi matinée doo cooti gis xale te li ma gën a neex nag ci génération bi xale boo gis mu ngi muuru mu ngi yor kurusam mu ngi sant Seydina Mouhamed rawatina bëgg Serigne Touba gi ñu bëgg Serigne Touba loolu mën naa ne am nga ci part de responsable rawatina muy gox bi nga dëkk parce que boo waxee ku wax mu ne maa ngi dem daayira Mbaye maa ngi ànd ak Mbaye te képp ku sa doom ànd ak yow rek xelam day dal waaw xam nga sëñ Abdou Khadir Mbacke moom sëñ Touba dafa wax ne jàmbaar amul kuñ dimbali moo am dëgg la soxna Thiara laaj boobu daa am solo lool dafa wax ne jàmbaar amul kuñ dimbali moo am te xam nga ñaari si muy jéglu Cheikh Diop Mbaye mu wax ne affaire jàngkat affaire paa la dëgg la yi fi jàngkat affaire paa la te comme affaire paa la boo ci nekkee da nga def yëfu paa léegi nag paapaalu boobu noonu moo dem ba yóbbee ñu yow ñi la mag sax da ngay doon seen mag dëgg la waaw ndax jàng dafa am ay sartu yu mu laaj yoo xam ne boo ko toppee rek da ngay génn ci cadre xale dëgg la ndax sëriñ bi dane boo doxee wut si ma waaxu wut si la nga waaxu wut si ma daw wut si la nga daw ma sóobu la jeex ba jeex ci yow tàkk sëriñ bi noonu la demee ak ñun léegi nag loolu mooy waral boo ci nekkee nga xam ne yow yàlla ngay wax yàlla ngay doxee moom ngay xoole ci ngay nelaw ci ngay yeewu da ngay dem ba da ngay génn cadre gone ndax sëñ Saliou nag dane maanaam ndaw ñi ànd ak man bu ëllëgee ci tolluwaayu àdduna dinaa def ñuy sax seen kilifa yi waajur ci melokaan waaye waajur deesu ko mag deesu ko ëpp ñu la ko waxee kon nag loolu moo waral mu demee nii nga xam ne tey ñun tolloon nañ ci jamono war koo mën a dox dégg nga waaye nag lépp lu jamono maye ci noo koy dundee di ci am bànneex wala mbégte waar wi ñuy yëngu muy sikkar si ak xiin yi mayaat nañu mbégte moomu ñu koy amaat ci Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul ndax saayir soo gis rek baatin lay misaal waaw ñu nit di dundee mbirum saayir di ci am yëg-yëg plaisir bu sori ci moom noonu la ko mën a dundee ci wàllu baatin am ci yëg-yëg bu sori ci sa xol ba pare yéegee sagru ma jeex tàkk ci suñu borom macha allah waaw noonu la demee Mbaye lan ngeen nuyoo askan bi lay seetaan
waaw xanaa ñu tudd yàlla rek def ko àddee Cheikh Ibra Fall Lamp Baabul Muridiin yàlla yaay buur yaay sunu borom yaa jara jaamu balaa ñaaw yàlla yaay buur di sunu borom laa ilaaha illallaah moom sarafa yaay jumbuur laa ilaaha illallaah laa ilaaha illallaah laa ilaaha illallaah yàlla yaay buur yaay sunu borom laa ilaaha illallaah laa ilaaha illallaah laa ilaaha illallaah faal yàlla yaay buur yaay sunu borom laa ilaaha illallaah laa ilaaha illallaah laa ilaaha illallaah yàlla yaay buur yaay sunu borom yàlla laa ilaaha illallaah faal waaw laa ilaaha illallaah laa ilaaha illallaah aña Makka bu Madina tudd na doomu waa kër Maam Seera Faal yow laa ilaaha illallaah laa ilaaha illallaah laa ilaaha illallaah aña Makka bu Madina tudd na doomu waa kër Maam Seera Faal xaw ma yow lan ngay guddi leen faal waaye diwaani faal di tëral son doon faal xaaral loo xareeloo dañuy daan faal dañuy beew lii di neen faal li de yàlla laay faal yàlla laaw lii si doon neen faal du sore Maam Seera Faal baay faali faal yàlla moom laa ilaaha illallaah waaw laa ilaaha illallaah laa ilaaha illallaah man nga yaayoo man nga baayoo man nga maamoo doy borom piitu noo faal xam nga noo jàqu noo faal ñu de faal nga yaaroo jaaxle noo mad nga yaay maalampu faal mad nga baayoo mad nga maam boy doy borom piitu noo faal ñu de jàqu noo waayoo lampu faal ñu de jaaxle noo maam Cheikh Ibra Faal laa ilaaha illallaah jaaraama maam Cheikh Ibra Faal yendoo liggéey fanaane root faal waaw yendoo liggéey fanaane root faal gaa yay nelaw banaan xureet yow bani xiimaar na kurkureet yaa ko xeewal daawoo doxi yendoo liggéey fanaane root maam Ibra Faal yendoo liggéey maam Ibra Faal fanaane root gaaya yi nelaw banaan xureeto yaa ko xewal faal daaw doxi Cheikh Ibra Faal baayu Cheikh Modou Moussa Faal Cheikh Ibra Faal baayu Cheikh Serif Asan Faal Cheikh Ibra Faal baayu Cheikh Abdoulaye Faal Ndar Cheikh Ibra Faal maami Modou Abdoulaye Faal jiri borom Ndar Faal Cheikh Modou Abdoulaye Cheikh Modou Abdoulaye Cheikh Modou Abdoulaye baayu Serigne Lat Faal Serigne Lat Faal baayu Serigne Faal Ndar góor yàlla Faal la ilaha illallah Faal yàlla la ilaha illallah ñàkk julli Baay Faal nam ci maanoo mo ñàkk woor Baay Faal nam ci maandu leen maandu jaamu yàlla laay jaam xana xamul maandu jaamu yàlla laay jaam yoonu Baay Faal yoonu yàlla laay
faal soo ci mënta wax lu baax faal nañ ci maandu ana yaayoo bul di jooy mu ana baayoo bul di jooy ay dëkkandoo ñoom de buy jooy nanu sant nanu yaaram maam Seex Ibra Faal defar nanu faal njëg yaaram ban mujj teen yaay tere nu baay teral maam teelaalay dëkkandoo laa ilaaha illallaah faal yàlla laa ilaaha illallaah laa ilaaha illallaah laa ilaaha faal laa ilaaha illallaah borom daaru bayru faal andi yaasin faal andi xadi faal andi nugay faal mu andi yaasin faal andi xadi faal andi nugay faal andi yaasin faal baayu maam Seex faal bay faal amul yaqaate yàlla daal faal ngi moom may nuy baax soo nuy leer so laale noo loo dootul moo li nuy ñaan faal am nga ko boo soobee noo ngi ñaan dellu ñaan faal mo yàlla jaam ñépp texew noo ngi ñaan ci barke weeru koor yàlla jaam ñépp texew noo ngi ñaan dellu ñaan ci barke suru Ramadan yàlla jaam ñépp texew addi Maam Seex Ibra Faal ñu nuyoo lool rek soxna Thiara ñu nuyoo loolu macha allah fa waaw ñu nuyoo loolu di ngeen ni mbay daal di nuyoo laaw la cat daal di dawal yaram yëpp tubaar fa kàlla ñëpp nag ndax daakaar naa ne Cheikh Ibra Fall bu ko tuddee laaw la cat àdduna bi mun du ma ne sax dama naan àdduna du ma ne Sénégal ndax li waral loolu Serigne Touba ak Cheikh Ibra ku ne xam na leen te nag Serigne Cheikh Ibra Fall moo wane nag Serigne Touba kon nag tubaar fa kàlla bu mbay duggee ci Cheikh Ibra Fall tey kullu murid rek say xol tooy nag kullu murid rek daal di ngay bég ndax nag tubaar fekkala dañ ma koy yàggoon di wax naan ma bandi géwél li nga xamante ne mooy Cheikh Ibra nga xamante ne tey góor dëgg Lalla Fall képp koo xamante ne doon nga dëgg rek yaa ngi koy gisee ci Cheikh Ibra mbay nga daal di jàngalu daw yaram jàng loo xamante ne yow mi koy jàng sax yëg nga ko ndax nag jëf-jëf boo koy def te yow mi nga xamante ne yaa koy def yëgoo ko yaakaar naa ki koy seetaan ak ki koy déglu du ko mën a sant dañoo wax ne da nga koy yëg yëgle ko ok maanaam mooy li nga def parce que yëg nga ko yëgli nga ko ndax man mi toog sax yëg naa ko te ñi nga xamante ne ñoo ngi toog di la seetaan ñëpp yëg nañ ko mbay lan mooy sa diggante ak Cheikh Ibra est-ce que loolu de xam naa ne doy na waar gàtt nga ma door nga ma kuur boo xam ne kenn mën tax lu mu doon dégg nga Maam Seex Ibra Fall de ndeysaan maanaam soxna Thiara ndeysaan lan mooy sama diggante ak Cheikh Ibra loolu faaw ma gàtt ci juróomi minute yoo xam ne dama xam lu may wax lay dëgg la ndax loolu dafa doy waar li nga laaj nii dafa doy waar waaye nag wax na la ñuy ànd ak man dëgg la man maa sàkku ñu ànd ak man barke Maam Cheikh Ibra Fall Sëñ Tuubaa daa tànn ci biir tànn gi Maam Seex Ibra Fall tànn ci dëgg la dégg nga wax ji dégg naa moo tax ak Baye Fall boo déggee xalifa général bi nga xam ne mooy Cheikh Mountakha Mbacké li mu wax dafa doy waar dane Baye Fall bu dëggal moo ma gënal sama bopp surtout loolu bu mu ci mën a doon yàlla na nu am dëggal gi tax muy wax dëgg la ndax dafa wax lool rek waaye moom mooy Sëñ Tuubaa mooy Sëñ Tuubaa barki borom Tuubaa mooy Sëñ Tuubaa waaye Baye Fall daal li ci mat a bàyyi xel man nag sama digganteeg Maam Seex Ibra Fall aw ma tolluwaayu jot ko ba mën cee wax dëgg la ndax moom moo fàggu ñi war a ànd ak moom loolu doy na ci ma wax ne mooy sama digganteeg moom moom Cheikh Ibra di nga wax ji dégg naa la ndax ban ko laajee Fall kan mooy Sëñ Tuubaa dane doom laaj leen laaju gone li ngeen laaju mag la kon mën naa ne laaju mag laa la laaj waaw dégg nga wax ji ba pare mu wax ne na ngeen xam ne sama digganteeg sëriñ bi xaw ma ci lenn lu dul li si ndax wi dar ci guy gi li si ndax wi dar ci guy gi maanaam li si ndax wi dar ci guy gi kon la des ci guy gi moom xamu ko dëgg la noonu la ko mën a indilee waa àddina waaye mook Sëñ Tuubaa du woon ci àddina dëgg la démb la woon tey soog a ñëw ndax olofal bi dafa wax ne Cheikh Ibra Fall du tey la fi ñëw dëgg la ñëw na fi bu njëkkoon yoon wi xanaa daa dellusiwaat ànd si ak kun fa yakun ndeysaan kon Sëñ Tuubaa coobare suñu borom la moo tax ñu mën ko wax ne kun fa yakun yàllaa ko tudd waaye Sëñ Tuubaa daa wax ne kenn xamut li ma doon ku dut yàlla mi ma bind dëgg la dégg nga wax ji dégg naa la Baye Fall nag ci ay melokaan mën naa cee xaw a xuus waaw lan mooy Baye Fall dégg nga wax ji ak Baye Fall damay dégg ñoo xamante ne dañuy gubboo Baye Fall te doonuñu ko am ñoo xamante ne dañuy yëg Baye Fall ba boo leen xoolee da ngay xam ne ñaay Baye Fall waa kay xam nga loolu soxna Thiara li tax ma mën cee yaatal waaw mooy jamono bii
am na ñoo xam ne buñ ma gisee fii sax ma toog di wax mën nañ ne Baay Faal yaa nga ca ndogu ya loolu rek doy na joxoñ waaye ñu ne ca ndogu yi lañ jóge ñëw fii barki borom Touba kon doy na ci sëkk joxoñ Baay Faal mooy ki nga xam ne bu waxee ñu naw ko bu jëfee ñu roy ko bu doxee ñu naw ko nga xam ne defut dara pour hasard boo ko ne jàkk rek yëg ci moom yi leeru suñu borom loolu mooy ak Baay Faal déglu ndigal dëggal ndigal waaye jëfe ndigal ndax boo ko dégloo boo ko dëggalee rek jëfe ko da nga ci am tawfeexu sa borom te ndigali Baay Faal weesut leen lu dul ñun jëf lañ am suñ digganteeg Serigne Touba ak fuñ toll di saxoo baat bi nga xam ne bu suñ borom xaree gémmiñu doomu aadama loolu moo tax muy laa ilaha illallah dara amul lu dul yàlla laa ilaha illallah nag ku ne xam ne day dàq di saxal boo waxee laa ilaha illallah dàq nga lépp loo xam ne amul illallah gi bu ñëwee mooy saxal nga yàlla mi nga xam ne moom du fi jóg kon Baay Faal nañ bàyyi xel ne kat takk ndeer la wuy misaal sa borom ci biir doomu aadama yi waaye di dox ci maandu njëkk lu dul li nga xam ne moom moo ñu ñor muy Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul ñu ànd ak moom ngir jëmmi yàlla lu mu am bëgg nañ ko lu mu amut bëgguñu ko te jàpp ne Sëñ Tuubaa lu yàlla am na ko dégg nga wax ji maam Cheikh Rafal foofu la tegoon bëtam moo waral yendoo liggéey fanaane root gaayay nelaw banaan xuréet mu ne ba ni ginaar ni kurkuréet moo ko xewal daawul doxee mbay lan moo tax ñëpp di la dàkkantaale Soxna Jaara est-ce que xam nga maam Jaara nag moo yaay Xaadim yow nag xam naa tey dangaa bëgg a indi ay kii ci affaire bi tey ndax laajagoo fi benn laaj boo xam ne laaj bu ñuy programme ab tontom la lépp dañ koy jëliwaat di ko indi waaye noonu baax na xam nga Soxna Jaara dafa am fu mu daje ak maam Cheikh Ibrahima Fall xam nga mooy fan ci Sëñ Touba lañ daje Soxna Jaara daa indi maam Cheikh Fall wane dégg nga wax ji maam Jaara Bousso moo indi ku tedd kii Cheikh Ibrahima Fall ñu wane ku tedd kii kon ki indi ak ki wane ay mbir a ngi ci waaye nag lépp mu ngi ci coobare ki ñu indee ki ñu wane muy Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul Soxna Jaara dañuy wax ne fanweeri at ak ñett dund ci kaw suuf moom Soxna Jaaratullaahi fanweeri at ak ñett mun fee indi Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul bi nga xam ne dañuy wax ne ci misaalu baatin ba waxuma saari si yëfi nit baatin ba dañuy wax ne kat képp koo xam ne taxaw nga taxaw ay soxna jiib naa jaar ci yow xam ne mënoo koo suturaal ci àddina ba tax jaarul ci yow dégg nga wax ji yaa Jaaratullaahi lu muy tekki aji dëkkaale ak sa borom loolu lay tekki yàlla nag bu naree tibb ci coowareem indi ci àddina day xool ki dëkkaaleeg moom mu jaara ko ci moom muy yaa Jaaratullaahi dégg nga wax ji maam Cheikh Ibrahima Fall lu mu wax Sëñ Tuubaa dana ko topp naa tànk ci yàlla ñu bari dañ wax tànk yàlla moo sàkk tànk amul tànk dégg nga yàlla melokaanam da ngay dox jëm ci moom ba am ci ak ràññetle mën a xam ki mu doon wala nga mën a am loo xam ci ki mu doon ndax mën nañ ko bañ a dajal ci xam ko ndax xel mi ko war a xam sax yàllaa ko bind. lan ngay may gaay ci Maam Jaara. dégg nga wax ji waaw ma indi maam Serap Fall ak Soxna Jaara fi ñu tënk rek. waaw ñëw ci maam Jaara. jeex na waaw dégg nga wax ji kon maam Serap Fall dafa dajeeg Soxna Jaara ci Sëñ Touba waaye Sëñ Touba ki sàkku ñoom ñaar daje ci moom. dëgg la dégg nga wax ji kon bu fekkee ne Soxna Jaara indi Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul suturaal ko taxaw ko wan ko woon. gis ci moom xar baax gis ci moom kéemaan bu ne boo xam ne bu doon suñu jigéeni tey fa la ñuy daw bàyyi doom ji dégg nga wax ji fa la ñuy daw bàyyi doom ji kon ñu lay wax ne la kii li tax mu ñëw dund fanweeri at ak ñett dafa am lu ko taxoon a jóg muy dafa indi woon ki nga xam ne kat moom te bu doonee gën gi mindeef muy salaay salaam kii day ñëw doon mën gi mindeef moom Xaadim Rasul ay lu mu am jox na ko salaay salaam jox na ko léppam nga xam ne moom desetut dara bu ñu koy tagg di ko tagg ci ay jikko ay melokaan ay mandarga ay garaat ba sori salaay salaam da ko wax na ko kat man de bu mu doon koo xam ne am naa luy jeex ci xarnu jox naa la ko waaye nag ki nga xam ne am naa ko te du jeex mooy yàlla suñu borom mi nga xam ne mooy aji bind ji baal ma toftal la ko dégg nga wax ji ci la ko jox suñu borom mi nga xam ne du jeexal dara ba tax ñu def ko jëwriñ mu salaay salaam muy xaadimu yaa rasulullahi barki borom Tuubaa liggéeykatu yàlla waaye nag ak
yonent bi nga xam ne mooy sallallahu alayhi wasallam. waaw kon ma def li ma waxoon ci maam Jaara rek. nga dem ci maam Jaara ndax ñëpp ngi commentaire ci maam Jaara gi. waaw kon daal di lay may gars yi maam Jaara. soxna Jaara yaay tiitaru am soobe yow yaa taxa ba suñu waaji Xaadim am ndamba yamba. ndeysaan. maam Jaara yaay tiitaru am soobe yow mi yaa tax ba suñu waaji Xaadim am ndamba yamba. ramuwaale faw sunu maamu sambalaw be njaay fegalaale ko foofu sawara gàcce Maam Jaara sakku mbay xar saga ñi ramuwaale Xaadim wàccoon ci gaal julli ci géej ngir bañ a tooñ borom gaal Maam Soxna Jaara bu fi baale yaa moom Sénégal Maam Soxna Jaara yaa moom Poroxaan Soxna Jaara yaay borom Poroxaan maa ngi waar ne sax ndoxum teen day fajum Coroxaan nan ba mandi dootum Coroxaan nanga boosu gaay xarnu bilay Maam Jaara yaa baax doom nan ba maa ngi waar ne yaa fi gën doom sa doom ja borom Tuuba yen on fi yaaram sa doom ja Xaadim Mustafa yen arab te yen nasaraan Xaadim borom Tuuba yaa nun way Mbàkke doom no sañ la nu jàpp jaam baa nga yeew ni li du neena li de Yàlla la Yàlla la li du neena borom Tuuba laa ilaaha illallaah Maam Soxna Jaara bu sa bari neex na ma neex naa ko maa ngi koy neexal waaw Maam Soxna Jaara neex na ma neex naa ko maa ngi koy neexal Maami Sëriñ Muntaxa ibnu Maam Basiiru ku ñu neexal janaa ngi lay teeru Maami Sëriñ Muntaxa ibnu Maam Basiiru ku ñu neexal janaa ngi lay teeru Maami Sëriñ Musaa ak Seex Abdu Hakiim ku ñu neexal janaa ngi lay teeru Maami Sëriñ Saaliw Mbàkke yaa ku ñu neexal janaa ngi lay teeru Maami Allah jeefal walaay gara soo ku ñu neexal janaa ngi lay teeru Maami Seex Abdoulaye laa toog Maami Sëriñ Suhaybu borom Firqatu ko Maami Seex Murtala borom Jaasin Silaan ku Soxna Jaara neex na ma neex na ko maa ngi koy neexal Maami Seex Moodu Musaa ku neex aljana yaa ngi lay teeru Maami Sëriñ Seex Mbàkke Gaynde Fatma ku neex aljana yaa ngi lay teeru Maami Sëriñ Mbàkke Soxna Lo ku neex aljana yaa ngi lay teeru neex na ma neex na ko maa ngi koy neexal man bu soobee ko neex addi Maam Jaara Soxna Jaara Mbàkke Sëriñ Tuuba Mbàkke mbay nag neexul ba neexul nag waaye yaa man xale yi waaw fi kii rek dégg li wax ci Soxna Jaara daal di ñëw macha allah fa tubaarikàlla daal di jàng lu neex nag ñi koy seetaan ñëpp seen yaram daal di daw ba mënoo sax comprendre ndax nag li nga wax ci Soxna Jaara génn jigéen jooju nga xamante ne moom màggal gi ndax nag tubaarikàlla mooy li nga wax am Sëriñ Tuuba képp ku doon waajuram rek laaw la cat ñëpp nag bëgg a mel ni Soxna Jaara ñëpp nag bëgg a def ni Soxna Jaara képp koo ci gis rek bëgg naa doon loo xamante ne nii tey bu subaa day taxaw ne li Soxna Jaara defoon diggal seen borom kër yi soutenir seen borom kër yi daal di jaamu seen borom kër yi moo tax képp koo xamante ne nii rek dañ lay dàkkale sax Soxna Jaara dangay am ak taalibe goo xamante ne mënoo comprendre jeexital faa mu ñëw parce que Sëñ Fall ndax li nga wax laay dëggal rek dañoo wax ne Soxna Jaara war naa tax kuy jigéen nangul sëriñam boo ci dukkat ak i xam bu juróom di yaram
ñu ngi leen di xool Allah la ilaha illallah la ilaha illallah la maam jaara bu subhana Allah la ilaha illallah soxna jaara war na tax ku jigéen nangul si Allah la ilaha illallah baraka rabbukat ak xel bu jaaram la ilaha illallah wala saydukat ak xel bu jaaram la ilaha illallah ak naa la soxna jaara maam bu subhana Allah la ilaha illallah وصوصي من معاملة وسبحان الله لا إله إلا الله أحسن جار سؤال من يطيرك جولا لا إله إلا الله نعم جار بؤال من يطيرك جولا لا إله إلا الله ثم جار سؤال من يطيرك جولا لا إله إلا الله wala jaadukat ak xalbu bi reewu di yaaram la ilaha illallah na jigéen ñi lay jaar góor ñi sant Maam Jaara la ilaha illallah na jigéen ñi lay jaar góor ñi sant Maam Jaara la ilaha illallah na jigéen ñi lay jaar góor ñi sant Maam Jaara la ilaha illallah manami sen fal bara la ilaha illallah manami sen fal bara la ilaha illallah manami sen fal bara ya la ilaha illallah am sama yaay tegati na jere kenen pabila la ilaha illallah baki jaro tegati na jere aliyan la ilaha illallah baki bedden baki tegati na pabila la ilaha illallah baki bedden baki tegati na pabila la ilaha illallah bay ma way ci insaan ci borom Allah la ilaha illallah ya ma soxna far jaxaat yow fi gën na waaja la ilaha illallah soxna far jaxaat yow fi gën na waaja la ilaha illallah yow soxna far jaxaat fi gën na waaja la ilaha illallah amulan na khadwa sabana la ilaha illallah amulan wa sabana la ilaha illallah amulan don khadwa sabana la ilaha illallah sali khadim sali khadim صالحات يوم الله صالح سبايا صالحات يوم الله صالحات يوم الله باب من صالحات يوم الله صالحات يوم الله مكان صالحات يوم الله لا اله الا الله صالحات يوم الله صالحات يوم laay ndeysaan القرآن وعجل من سساد من بدني تجد لجا
Saliou Mbacké laa wax dañuy xool ba foog xolam mbaay nanaa yi sax na mu ngi jooy sama waaja dem na Cheikh Saliou fekk na baayam ma ne dañuy tax di la jooy xool ba foog xolam mbaay nanaa yi sax na mu ngi jooy Cheikh Saliou Mbacké fekk na baayam rijaal yee na ngeen Cheikh si jami ngeen ay Cheikh Saliou ajal na junni bi gaay Cheikh Saliou Mbacké na junni bi am foo jëmati laa boon ngay defate miskin bi kan moo lay joxate doomi Bamba mi dem naay laa ilaaha illallaah Cheikh Moussa Mbacké jàmbaar jënu jooy fekk na baam laa ilaaha illallaah baay Cheikh Moussa jàmbaar jënu jooy fekk na baam fekk na baay Cheikh Moussa Mbacké Cheikh Saliou fekk na baayam fekk na baayam fekk na baayam fekk na baayam liggéey na ba ci fekk na baayam Serigne Cheikh Mbacké Serigne Saliou ayal na gudu fan baraman abdalla sanali baayam sumbam Serigne Mountakha Bassirou moom laay ñaan yàgg fa te war na dundal ba seen gën a baax gën a baax yàlla bëggal amiin yaa rabbal aalamiin barke borom Tuuba amiin waay ndeysaan maa ko woon jaara ki sëtam ndeysaan mbay tooyal nga xol yëpp ndax nag ndeysaan man mi nga xamante ne nii sax nag wax dëgg yàlla maa toog dina interroger damaa mën a tut nag barke sëñ Fallou ma ne ko damaa mën a tut nag ndax nag li nga way rawatina nag li nga way Serigne Saliou ak Serigne Moustapha Saliou yàlla yàlla yokki leeram amiin ma ne ko yàlla yàlla yokki leeram amiin barke borom Tuuba ndax nag tubaar fakkaala li olof Njaay naan liiru jaan lay doon te nag saa su ne li ci maam sëta koy doon te ko xool Serigne Moustapha Saliou ba lay saak taar ba ak Sylvie Sega ak bëgg lu baax nga ak doon baayam ndax nag tubaar fakkaala li nga wax léegi rek lu dul murit gën na ko waaye lu dul rek yoonu yàlla gën na ko mbay man damaa yërëm ñi nga xamante ne nekkuñu ci diine ji barke sëñ Fallou ndax da ngay xool ne ki nekk ci diine ji ak ki nekkul ci diine ji saa su ne dañuy am différence dëgg la du bokk te différence bi mooy leeru Serigne Touba ji ndax nag Serigne Touba képp ku ànd ak moom rek bu ñu la xoolee xam ne kii taalib Serigne Touba la képp ku ànd ak moom rek bu ñu la xoolee xam ne kii leeru Serigne Touba la ci kaw nga gëm ko nag ndax nag am na ñoo xamante ne dañ naan sëñ Touba mais ñi ci nekk dëgg saa bu leen gisee rek day am lu ñu def ci yow ndax lii nga def nii nag barke sëñ Fallou tooyal nga xol yëpp nag wax dëgg yàlla ma lay ñaanal wér baat bi wér ci barke Seydina barke borom Tuuba mbay nga toog a toog ba ñu lay sukkal di lar di raam ci may laaj ci rey bëccëg ndax li yombul nag li yombul dama laa woo après ma woo Ada Fall te ku ci nekk rek bi ma la woowee gàntaloo ma dangaa ñëw ànd ak man ngir jëmmi Serigne Touba ñëw ngir dooleel ma Ada Fall tamit waaw nekk ku baax parce que yàlla rek laay waxal bi ma koy barke sëñ Fallou dane ma ndax woo nga mbay ma ne ko mbay laa coupé woo la te tamit da ngeen di bokk milieu bi am yenn yoo xamante ne damay gis ñi bokk milieu bi ci wàllum showbiz bi sax dinañu ignorante comme tey nga invité kii invité woo kee sànq bi ma ko yee dane ma ndax am diggante nga ak mbay jox ma numéro bi ma woo ko ma koy jox mu numéro bi génn mu ne ma am naa ko mu def acte noble acte bu rafet ma leen di ñaanal ci barke Seydina Mouhamed yàlla nañ leen dégg fi ñuy dégg ñëpp ci barke alxuraan yàlla ngeen bokk ci milliardaire Serigne Touba barke yonent yàlla Muhammad ndax li nag ku soxor mënu ko iñaan mënu ko bëgguma sax temps bi jeex barke ndeysaan walaay ndeysaan bëgguma sax temps bi jeex walaay ndeysaan ku nekk nag jaar nga fi invité naa ku ne wante nag rawatina nag seen bésu tay bii alhamdulilah daa dàq ci bés yi alhamdulilah daa dàq ci bés yi mbay waay alhamdulilah kontaan naa bég naa ak sama doom ñi nga àndal sa awkat bi ne maam Cheikh moom tamit bu wayee rek ko mën a jàng lool bu jàngee rek da ko doon barke sëñ Fall bu wayee doon na ko bu jàngee ndax soxna Ngomay sama yaay rek ki digg réew mi dina waaye nag tubaar fakal la foo gis mbay gis nga maam Cheikh foo gis mbay gis nga maam Cheikh maam Cheikh sa digganteeg mbay lan la soxna Thiara maa ngi lay ziar bu baax di ziar jëwriñ mbay ak Ada Fall li nga xam ne moom it yàlla dañoo boole boole rafet di la sant ci li nga def ndax mbay moom
yàlla daa dogal di damay faral di wax ni bari na foo xam ne dañ fay taxaw di tudd yàlla wala dara ñu ñuy naw te jëmmam moom si la macha allah waaw ndax avant moom xëy na am na ci yeneen yu ñu nekkoon dëgg la waaye liñ naan nit bu la yéenee nga ànd ak moom mu jël la naan la jaaral yoon wi fii nga war a jaar fii nga war a jaar kooku bu la woowee rek da ngaa war a jug dëgg la loola waral ñu jàpp ko ndax moom wax nañ ko toujours nee nañ jàppewuñ ko koo xam ne dañoo topp si ginnaam di ko aw dañ ko jàppee suñu bàyyi moo waral suñu woowee rek ñu jug wallaahi lazim bu ñu tënkoo sax mu wooñu dañuy jéem a xool nu mu kiiwee ba mu baax rek waaw loolu nag ak baaxam la moom waaw ndax moom àndewut ak ñun lii rek ci yeneen yoo xam ne du lii mu ngi siy taxaw kon moom dañ koy ñaanal fi mu namm ci turu yàlla yi mu yëgg fa kawe njortoom di bu baax moom borom baax la Amine Mbaye kon temps bi jeex na ma lay wax nag lan ngay nuyoo say mbokk ak ñi nga bàyyi ak lan ngay tëjee tamit macha allah fa tabaarkalla sa émission avant tout parce que damay bàyyi nga xaabaabal rek ñu daal di tëj émission bi maa ngi dellu di leen waxaat naan leen bu leen fàtte li nga xamante ne mooy blanchisseur laay tous les marchés am na fa blanchisseur laay nag nekk na produit boo xam ne man Bandi Guèweul moom laay diwoo te képp koo xamante ne bëgg nga ma rek moom ngay diwoo ma leen di wax ne leen bu leen ko fàtte tous les marchés am na fa boo demee nag nga daal di laal sa gaam daal def sa jongoma daal def loolu xam ne mbay xanaa nag tubar fa kàlla soxna si sax nag daa waaw incha allah noonu lay demee noonu lu ma moom waaw ñëpp ci am macha allah yàlla barkeel rek ci barkeel turu yàlla yu doon yëkkati amiin waaw soxna Thiara moom daal dañuy sant rek di ñaanal sunu ñaari waajur yi sunu borom guddal seen fan sunu yaay jee nga xam ne yaay daara la saa bu ma jëmee ci yu mel nii danaan ma bàyyil man mu barkeeloo paas bi ndax nga am ci li nga bëgg loolu yombul barki borom Tuubaa muy sama waajuru jigéen maa ngi ñaan sunu borom guddal fanam wéral cëram ba yéen njaboot gi am ci moom yëpp ñu yeggal ko ak sunu yaay maa ngi ci dugaale soxna Jaara Ngom mooy juru maam Cheikh mi nit ku am jom la bëgg lu baax barki borom Tuuba moom it maa ngi ñaan yàlla dund ba taxaw ñuy juri ndax ku am jom ku nangoo liggéey la tuxul naanul sàccul fen gas góor la di siyaar sama wajur yu góor tamit Baye Samba moom Baye Fall la di taalibe sëñ Modou Ablaye Fall Ndër man mooy taalibe sëñ Laat mu sëñ Modou Ablaye Fall Ndër yàlla taxawaayam yàgg ak sama soxna Adama di jigéen ju baax waaw baax lool jàppale ma ci lu bari du ma teg pression ci leen barki borom Tuubaa lu ma am doon ko lu ma ñàkk dund ko kon yàlla na ko yàlla defal jàmm doon ko kàttan ak sama soppe yi nag groupe soppe yi Mbay Baye Fall Zikrullah yi maa ngi leen nuyu di wax ne kat maa ngi leen di ziare wala ci émission bi ñaan suñu borom defal leen jàmm ak ay xéwal ci doole yi Serigne Touba seen maam Cheikh Fall Baye Fall amul wàqalaate bu ma ñëw maa ngi koy wax sëñ Fall Mbor mu sëñ Abdoulaye Fall sama wasila maa ngi koy siyaare sëñ Modou Gueye Diagne sama xarit nga xam ne lu ma sol moo ko ñëw day ñëw ba mu rafet na ma Mbay solal yow solal rek nga dem billaahi kon yàlla na ko yàlla defal jàmm boole ko kàttan ci barke borom Touba bàyyi ma kenn sëñ Abdoulaye Lo Mara Joni Joni moom ma woo léegi maa ngi ko damaa nekk ci émission kon yàlla na ko yàlla defal jàmm waaye soxna Thiara yow loo yuutu yàlla na ko yàlla def tamu barkeel ci barke borom Touba waaye ak waa régie bi ndax nit ñu dalalee rafet na waa Jama TV nit ñu accueillir rafet na te boo fi accès da nga xam ne fii mooy Jama TV kon yàlla na yàlla dolli barke ak xéwal ci barke borom Touba Cheikh Ahmad Bamba di siyaar sama benn jigéen nag bu nekk yëmbal ñu koy wax soxna Jaara macha allah di ku baax bokk daara Lamp Fall di jigéen sama jigéen boo xam ne dañoo yàgg ci kóllëre te xamante wuñu moom daf ma daan suivre keroog ñu daje nag benn xew ma demoon mu feeñu ma ba pare doon ku baax nit ku baax ñun ñuy jàppee ku baax mooy ku lay teel tax kon yàlla na ko yàlla dëgëral soxna Jaara doon ko kàttan bu baax a baax soxna Jaara du bon soxna Jaara du matadi ndax nag macha allah fa tabarikàlla ki ñu ko tuddee dafa mat comme ni ko Mbay waxee rek ndax nag li may wax naan ngërëmal doom ci waajuram jar na bàyyi xel te nag saa bu jógee di dem rek waajuram da yëkkati xéewal jox ko ni ko maa ko barkeeloo ci paas bi kon yaakaar naa ni Mbay lépp lu mu jóg wala lépp lu muy def na jàpp ne day barkeel ndax waajur dafa foor ci doom moom mi tamit mu nekk xale bu yaru xale bu dal xale bu bëgg waajur ndax nag yaayam mën naa ni sama nit la soxna te lépp loo xamante ni rek barke Sëñ Fall da koy wax ci moom yàlla mi ma tiim seede na ko yàlla dinañu defal barke ñi ñëpp ku ci nekk rek lépp loo bëgg nga teralee ko say waajur ci barke Seydina Muhammad Mbay mën ngaa daal di kii rek tàggatoo ñu daal di filaale rek émission bi temps bi jeex na sibihum saana ilaahi bil munaajaati
وابدا نحن عادي أنهاتي صديق إنسان إله بالمناجات وأبدا أخنا بنادي دل علي العلماء والأولياء من لا يسأل هدي والأولياء خسيدتي فاخت خسائد الكرام ولي تقول أبدا خير مرام عدوتي مجلد كل الملك كان الناس وغزال الملك ما تواجه نصر الله لي بلا إله إلا الله الله جزا الله بمدنه مكسيار من باو من سياد لمبك من لا أندلون man Seex Mbàkke moom la àndaloon Sëñ Mbàkke Buso moom la àndaloon Alaaji Fallu Mbàkke moom moo demaloon borom Tuuba Makka man Seex Anta Mbàkke moom la àndaloon Sëñ Mbàkke Buso moom la àndaloon bam àggee dana yaa Rasuulullaah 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 bismillaahi rahmaani rahiim sallallaahu ta'aala alaa sayyidinaa Muhammadin wa sallam yaa sayyidan fil naari xaala sarwaaw ويا معيب الفراد دهر مسوار إني أتيتك لوجه الله زاهركم أكرم بي نيل وارجو أخوان والله سيدنا محمد رسول الله بنت يفتيون تجيكو بالصوبة وايمان وبنكون فالله برب يمتون أمرا يبنى بالصوبة فالله هنا ألبس موكد بك أقبس بلا بك أقبس بلا الله من كل كريم أكرم سنة شعر ولا ميسي سنفان بي الله من كل كريم أكرم من الله خلق الله تكرم أسلم له كلك عن إيماني والله سمي وخسان الرحمن واجب شكري بلا كفران تخلصان من النيران سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين موهي سمى جندار الشيخ محمد عبد الله فالبر الشيخ محمد عبد الله Seex Ablaay Faal Ndar yow Seex Ablaay Seex Ablaay Faal sigil nga sama maam Seynabu Njaay Seex Ablaay ñu de yow yaay sunu waay Seex Ablaay Faal sunu waay Seex Ablaay baayu Seex Ablaay Faal mu góor Yàlla Faal baayu Seex Faal Faal Ndar Seex Ablaay sigil nga sama maam Seynabu Njaay màggalub maam Seynabu Njaay yaa ko yeesalaan ndigal nga bayoo ci seeni seeni Seex Ablaay Faal Ndar addi Seex Ablaay addi Seex Ablaay Faal Ndar amul lu ma ciy tegaat dama leen di waxaat ne leen beneen jeudi beneen émission kon lu Baye Fall nag du mel ni moom wante nag li ma ci xamul daal mooy mbay daal affaire bi doy na waar. waaw ñaan ko
ñu def ñaan kon. allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa sallim barke borom Tuubaa soo ñu yàlla fi yàgg loolu te ànd ak wér daara ji yàlla na jëm ca kaw jaay sayyidina muhammad alayhi salaam barke borom Tuubaa Xaadimu Rasuul jërëjëf amiin waay ndeysaan